mbokk yi kon nanu am yi teggin yu mat sëkk sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala lum nu digal nu def ca lu nu man lum nu tere nu wattandiku ko lu nu man lu nuy def nu di ca bàyyi xel ak bëggam nu bañ a topp sunu bakkan ci lenn nanu am ay teggin tamit mbokk yi sunu digganteeg ndaw ñi bu nu def mukk walla wax lu ñaaw ñu ñuy gis ba ñu ñuy dégg nañu leen di won lu rafet di leen yërëm di leen teete mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg mag ñi nañu leen jox cër weg leen wormal leen góor ak jigéen ku fonk say waajur nag doo def walla ngay wax waajuri jàmbur dara lu ñaaw mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg sunuy kilifa ci diine ji koo ci gis am na ku bootu ci moom wommatu ci moom topp ko di ko roy yaakaar ci moom ngërëmal yàlla kon joxante cër gi ci sunu biir ak wegante gi mooy kenn ku ne wormal kilifa ak moroomam lu mu bëggut ci kilifaam bu mu ko bëgg ci kilifa ak moroomam ñu fonk leen ñoom ñépp te yàlla rekk a tax weg leen te yàlla rekk a tax kenn ku ne gëm ka mu gëm walla la mu gëm te maandu ci gëm-gëmu moroomam mën ngaa waxtaane sa mbaaxuk sëriñ wallay mayam te doo jam kenn loo naw sa bos bu mu la tax a xeeb sa bosu moroom loo yëkkati sa bos bu mu la tax a suufeel sa bosu moroom ku ci jàpp ne sëb sëriñ amul moroom fexe koo roy jaar ci tànkam di jëfe ndigalam di moytu ay tereem bu fekkee yàlla rekk a tax nga jàpp ko fekkee yàlla rekk a tax nga topp ko nga fexe yow tamit ba sa sëriñ am taalibe bu amul moroom te nga maandu ñoom ñépp diine lañ fi nekkaloon xam-xam lañ fi nekkaloon di liggéeyal yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeefam yi boole ca ñoom ñépp doon ay bokk nag amul kenn koo ciy dem ci ay mbindam te fekkoo ca muy sant ña bootu ca moom ab yar ak i teggin te loolu mooy wormaal mag yërëm ndaw sa moroom nga def ko ne sa bopp kon ku ci deful lii wàcc nga ndigalal koo mën a topp ci ñoom mbokk yi kon nanu benn la sunu bopp bëggante te yàlla tax wormaalante te yàlla tax suturaalante te yàlla tax yéenante aw yiw di sàmmalante sunuy der te ñu xam ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon lislaam néew doole tariqa yi tas kër yi xàjjali ko njaboot yi nga xam ne ñoo leen ŋànk réeroo buñ leen ko may innamal mu'minuuna ixwa ay bokk lañ bu ñu xajal seytaane sunu diggante maa ngi leen di digal tamit te di ko feddali ngeen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set te saxal ko digal naa ko képp ku aju ci man te di ko laabiire bokk yi ak xarit yi ak soppe yi ku ko jëfe di nga xam ne nekkoo ci lu ko gën ci yow tey ak ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.